Salam salam sama gaay ma ngi leen di ziar bu wër di leen jaajeufal tay nak dañuy ñëw ci sun waaji nga xamne mom mo nekkon final gang ba gaay di xex loolu lañuy laaj fa nga nekkon non xam nañ ko sax instant yoy nonu yaangi doon tocc ay kaas xam mo sax fa nga nekk mais tay ji ni xeyna yalla genn na la ci lay ñaanal nga wuy ci parce que nak fi nga dal mo baaxul xam nga genn ci lu bon ñëw di saga say ñoñ manam yow da nga joge ci lu bon dala ci lu bon manam jalousie té nit tay ji amna lo xamanteni ni bu féké né sa morom goor nga ko séxal ño xamanteni ni à un moment donné baynañ lépp pour téwal askan wi yow gis ñu la même bo nga daan xex sax peut-être kenn xamula mais tay ñi seen xex lañu sentir seen xex lañ leen ragné kilifa mi ngay wax gaay lañ ko tek dil xeyna don na outal nit ay passeport deug la affaire de démarchage la mala xamal diw man na la ko défal deug la mom il n'a pas nié les faits té mom moko def té il a purgé sa peine té nit amna lo xamanteni bu féké né lila warlok société bi def nga ko rek ciol ciol amu ci tay ji ñepp xamna def na erreur té nit ak erreur ñoo and comme yow ni nga nekké won ci sa erreur tok di nan sangara chaque jour duñ na lu bon la ndax sénégal ni nan sangara bari na mais nang ko doon utiliser mo bon manam dem nga ba xamé to sa bop mais comme liñuy wax rek encore une fois li ngay wax ci ay nit dof li ngay wax ci ay mola morgan ño xamanteni ni tay ji ni xef bi jaral na len lu nek tay ji mola morgan ñepp xam nañ ne sen cœur dañ ko tal à cause de lui ñepp xam nañ ne position yum doon jël la mola morgan loko mënti waxal mënti waxal li nga xamne carrément téwol na askan bi ba tay ji ni même budul dara sax du question de politique wala affaire yoy non à chaque fois bu waxe dara di nga xam ding ci jëlé dara ndax il est mentalement bien fait xam nga yow nak peut-être nenañ la quand tu veux réussir dans la vie il faut s'attaquer au plus fort té c'est normal ça c'est les lois de la nature quand tu veux que nit ñi gis la il faut s'attaquer au plus fort mom la Rapadio défone ba muy créer 2001998 genn clash ñep ñep mën nañ comprendre mais lool non c'est révolu dans l'état actuel où les gens sont dafa am lo xamanteni fa la gaay tollu moy da ngay def comme ay akhlu brick def comme ay ngaka blender ay dip boy fofu lañ tollu ñaata lañuy lal mo sen combat ñaata lañuy streamer par mois ñaata lañuy am par mois lolou moy sen combat mais pas genn di saga nit parce que yenn yi c'est de la jalousie té jalousie mom tant que yang kay am sa xol rek mo gëna bon sa sangara mo gëna bon sax drop mais c'est juste que une fois encore té lay wax revenir à la raison parce que nit mom ce n'est jamais trop tard donte bay nga sangara si may fi nga dal baxul copain fi nga dal baxul te ñi ngay saga ni budul dara dul dara ils ont tout sacrifié pour ce pays te buñuy wax en terme de couverture médiatique ñom lañ gëna xam ka yow yow budul sa ben son bobu ben sabak ben bohaba les nit ñi xamuñu la les gens ne se reconnaissent tay génération 2000 bi sax peut-être duñ la xam bu baax tu vois ñi nga xam ñoo juddu millénials bi ni ñom mënuñu la xam té boy ñu ci benen level rab bi ngay rab gaay dañ ko dépasser c'est de n'importe quoi rab bi ngay rab ni gaay dañ ko dépasser parce que fu nekk ni yow mi ngi melni ñi nga xamne dañ nekkon kaw rek moy rapport yu bari nga xamne dañ nekkon kaw ben instant tok kaw ba ben moment ñi dañuy ñew Sénégal rab rab bi da leen di dépasser parce que level bi boy di am ñom amatu ñuko té lool mom mo la dal tonte sa yaangi bi Sénégal mais bon xam nga voyager mom dafa bari façon bo jël say affaire mom chaque jour yaangi voyager mais boy raw nañ la fal té da mel nga jangi wat technique xamné rab bi nga don rab ak bi ni wouté na tu vois donc nak pour s'attaquer aux gens ñi nga xamné ay monument lañ ci Sénégal ñoo duñ nangu kenn ñu leen di attaquer parce que ce sont des personnes dignes ce sont des dignes fils du Sénégal tej nañ leen kasso yaxal nañ leen seen business def nañ leen lu ne ñen ñi man téré nañ leen ñew Sénégal tu comprends donc il fallait que bi gaay di genn nga genn parce que fi ngay genné ni safatu ko di la wax rek change de paradigme parce que bëgg feñ mom bu mu tax nga ñëw fekk gaynde mu tok ñukay roox té gaay j'espère que amuñu sa temps pour tontu la parce que de toute façon le rap dafa dépasser ñëw di saga ay nit rap gaay buñuy clash benen niveau la yow mom je pense que né gaay lañ la bonne jant bi